dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee bokkagoo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay suivre seen bii di VVTV di am mbégte bu baax a baax ci seqaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy jotaayu koor gi di jàllal li nga xamante ne si moom mooy naafile gi kon mbokk yi ginnaaw ban leen nuyoo baal leen xaq di leen masaw ci mbas bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jëlee ko fi di dikkaat ak yéen ci li nga xamante ne si moom mooy naafile koor gi comme nin ko daan defee chaque jour jukkil leen naafile gi ak njariñ yi nga xamante ne si am na ko tey nag ñoo ngi si ñaar fukkeel bi fan ak benn wara naafile ñaar fukkeel bi ñaar ci guddig weeru koor kon mbokk yi bal ñoo dugg rek fàttaliwaat moom dafay baax ci lépp loo xamante ni si ay nit seq nañ ko di leen fàttali ne jullig naafile bokkut ak jullig farata jullig naafile moom lim bi nu mën a toll par ñaar nga koy julli ba keroog muy jeex waaye jullig farata moom lim bi nu mu toll lépp ngay julli doog a sëlmal te jullig farata yi juróomi julli rek la muy tisbaar tàkkusaan timis gee fajar yooyu bu ci nekk rakkaa yim am dañuy julli lépp doog a sëlmal waaye jullig naafile moom par ñaar rek moom lay doon ba keroog muy jeex kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci naafile gi buñ paree jukki njariñ yi kon mbokk yi guddik ñaar fukkeel bi fan ak ñaar ku ca julli ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma ba saar wa jeex ñetti yoon inna anzalnahu fi laylatil qadr ba saar wa jeex ñetti yoon qul huwa allahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbin falaq ba saar wa jeex ñetti yoon qul a'uuzu bi rabbin naas ba saar wa jeex ñetti yoon kon mbokk yi jullik tey gi 2 rakka rek moom lay doon ñaari rakka bu ci nekk fatiha benn yoon sabbih isma rabbika la'la ba saar wa jeex ñetti yoon muy 3 fois inna anzalnahu ba saar wa jeex ñetti yoon muy 3 fois xul huwa allahu ñetti yoon falaq ñetti yoon naas ñetti yoon kon loolu bu ci nekk rakka bu ci nekk saar yooyu yëpp bu ci nekk di nga ko jàng ñetti yoon ginnaaw ba nga xamante ne si nag def nga lool ci bis bi ñu ko waxee ci guddi gi nga xamante ne si ci lañ ko war a defee njari moo nekk nii képp koo xam ne def na naafile gi yàlla dana ko tabaxal ca aljana juróom ñaar fukki dëkk yoo xam ne bu ci ne junni cend dina si nekk mooy junni pale kon dëkk bu ci nekk yàlla dana la si tabaxal junni pale comme ni nga xamante ne si moom la ko nit ñi xamee léegi ñu jéem a wàcce langage ba nga xamante ne si nit ñi dinañ ko comprendre junni pale bu ci nekk junni nekk dana ca nekk yoo xam ne wurus ak xaalis lañ leen defaree kon ay néeg yoo xamante ne si wurus ak xaalis lañ leen defaree néeg yooyu bu ci nekk junni lal dana ca nekk kon néeg bu ci ne dana am junni lal bu ci ne dana am junni soxna yoo xamante ni si ñoo cay nekk kon mbokk yi lii moo nekk naafile tey gi nekk lu gàtt ba pare am njariñ lool macha allah di yaakaar ne amal na ñëpp njariñ di soññi nit ñi rek pour ñu koy def ndax njariñ lekk la te ab jullit fépp fuy yokk bunti tuyaabaam da si war a farlu bu baax a baax di ñaan képp ku si jot ne nga partage ko ba mbokk yëpp man see jariñu
di wàccee suñu kàddu fii di leen jox dig daje beneen incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sur WWTV lu yomb la ginnaaw bi nga recherché ba dugg chaîne bi da ngay bës fi ñu la bindal s'abonner après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a